sacc bi gis nga Macky Sall kërëm gi mu dëkk ci Maroc da ko sacc ci naka Marrakech fim dëkk kërëm gi mu ñibbi ni dafa fanan tay wallahi da ko sacc du bour be ko me bour bi mayu ko ko adduha moy société nar bi marocain yi bo gisé marocain yi ñëmé won Sénégal ñëw Macky Sall dafa ñëw 2018 mu ñëwul jël pompier soufu moy garage pompier bi c'était de l'emergence kan la ko jox wa marocain ñoo ko marocain adduha la ko jox tabaxo cité de demal nga xol li ngay wax ni bu la nexé bu jomay fay soxla ma jox ko papier Macky Sall dafa jël soufu Sénégal mu wara jël 600 000 francs mu jox ko nar bi ne ko 60 000 la la koy jaayé mais à cause dang may tabaxalatal keur ca Marrakech ñu négocier ko mu joxé len ko 60 000 ñom biñ ko jëlé 60 000 ñing koy jaayé 600 000 francs ñom lan moy expliquer lool même on xibaar yi ma am moy keureum ba sa Maroc bour bi moko ko demal xol ban société mo tax demal xol demal xol même zone bi mu nekké sa mané zone bi c'est réservé à la famille royale ak yoy dama né Macky Sall mo len jox plan mo len sante né len lool ngeen may défaral jox len fi souf jox len simaf bi moy usine ciment bi yoy yep ci lobby bi la bok wa légui damay laaj kay bour bi maynal terrain d'accord tabaxal ko ko yep tabaxal nalako d'accord lan mo tax la wax nga jël pompier jaayé ko adduha 600 000 60 000 francs tamay jar 600 000 mu leer la nañ ne li 600 000 francs lay jar nga jël ko joxé len ko 60 000 te contrat yaagi fi ko ko wédde demal ka xol wallahi lansim la la wax daf leena wax face à face la fi ci mermos keureum degen may tabaxal keur ci maris ci marrakech ma jox